lu ñuy sàkku ci yéen mbokk yi mooy fulla ak fayda su ma baat ci kaw dégg nañ fi léegi seen tête de liste muy benn jigéen qui n'est même pas capable de gagner une petite commune à Dakar taxaw di lim ay département yu ñu gagné ñoom su ma baat ci kaw soxna si kilifa du fenn kilifa du jéem a yee fitna ci réew su ma baat ci kaw Benno Bokk Yaakaar est minoritaire dans ce pays et la cohabitation aura bel et bien lieu tontu nag du forox yéen askanu Sénégal mooy tontu suba parce que demain nous sortirons dans les rues te di ngeen ñu wax fan ngeen jëlee seen majorité parce que da ngeen yebaate lu may wax ci ñu ngi jégalu nag ci kilifa diine di jégalu ci kilifa aada di jégalu ci suñu ay mbokk parce que am na lu ngeen xam ne ni kenn du ko fi nangu dégg naa soxna si bu ñàkk jom ak ñàkk fayda taxaw fii ne ñoom ñoo gagné département de Mbour te dañ leen duma Mbour ba sëlëmal leen muy continue di lim ay département je le dis haut et fort marche du am autorisation duñ ko laaj. Vous n'avez pas gagné 30 départements sur les 40. C'est un vulgaire mensonge. Mais sachez une chose, c'est que quand c'est fini, c'est très douloureux de l'accepter. Mais d'abord, qu'on nangu par force, parce que la rue va s'exprimer au besoin avec tous les moyens à sa disposition. La cohabitation, on vous l'a dit lors de la campagne, elle est inévitable. Vous n'allez pas aller dans cette Assemblée nationale avec une majorité que vous avez préfabriquée. Nous n'accepterons pas. Nous avons des résultats sur la base de PV et je répète tout de suite que ce n'est pas à vous de déclarer des résultats. Vous avez perdu cette élection au niveau national. Dans la diaspora, vous avez été laminé. Donc quand vous donnez des résultats en disant que vous avez gagné dans la diaspora, je vous invite à revoir vos chiffres parce que nous ne l'accepterons pas. Nous ngi gërëm mbokk yi di sant mbokk yi di sakku nag ci jeunesse bi fu waay mënti nekk mobilisez-vous et attendez les mots d'ordre parce que cette forfaiture ne passera pas ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp et